Machallah amatina solo machallah wa gis ngeen ko neena len sandi jamre nimbal jabot groupe chacha fu mu jaar rek da fay baye trace legui nak dañuy jadi juk nak dem fi nga xamne modi besseyawo ba taxna kep ko xamne soxla nga ñu rek mën nga ñu wo ci 78 520 38 38 neena len sandi jamre dimbal jabot groupe chacha jappal ma japp ngir ñu mëna defax suñu avenir une femme une solution yeen lañ fi nekkal bép jigen bo xamanteni ya nga yëngatu ci dara bëgg liggéey amon fond bo liggéey woñu ci 78 520 38 38 fo meuna nek ci Sénégal dinañ la fa fekk jox la témél juni ak ay bagage ay ca doxal len ñu daldi dem besseyawo Assalamu alaykum ma ngi sante yalla ba di julli sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam geureum sama ñaari wajur ma ngi tudde aji xujje fall deuk centre aéré besseyawo bi wa ma gagné tay jamra sacha wa ma ngi tok di len xaar man daf ma don jaay diiw ci lañ xamanté après ci lama wax natta bi ma bokkasi waye bima ci bokké ba tay de réccuuma ka ma ngi tok na di xaar pour ñu ñëw indil ma sama jamra waaw ma sha Allah sa sa ku baax la ku am jom nango liggey yal naka yalla defal jamm lafal ka ciat ba nat bi ñu dikk deg fu sore sore wax deug yalla contane na lool ma ngi tok nak di len haa insha Allah.